ngóor jigéen ci dëkk bi président Macky Sall moo ko bëgg a daganal te duñu ko d'accord tey duñu ko d'accord ndax kilifa diine ànduñu si islam da ko dàq ak suñu aada ku ne xam na ni kuréel googu nga xamante ñoo jóg pour xeex loolu man mii di wax ak yow contacté naa leen nee naa leen jox leen ma projet de loi bi ma porté ko pour déposer ko assemblée nationale ndax loolu règlement intérieur assemblée ak constitution bi député la ko may ak nguur gi te xam naa ne nguur gi pareegul pour yóbbu ko assemblée pour ñoom ñu wote ko mais man bu nu ma ko joxee ma ànd ko ak député opposition yi dinaa jël projet bi déposé table président assemblée nationale ngir que ñu def criminalisation nguur jigéen ci dëkk bi ndax bu leen fàtte ni njiitu réew mi Macky Sall moo dem Italie ci benn seen télévision ñu ne ko ndax nguur jigéen ñi am nañu sañ-sañu manifesté woo ak wax seen i droit Macky Sall ni am nañ sañ-sañ bi am nañu liberté bi ci article constitution bi article 25 moo leen ko may mooy le nouveau droit comme nouveau droit boobu dugg na nag ñu dem ba ne le droit de citoyen sans boobu noonu mooy ñi nga xamante ni mooy ñu bees ni te loolu lu ñu ko def yëpp pour jublu pour am xaalis pour mën a doxal seen bis moo ko waral waaye dañ combattre ba loolu fa am ndax kilifa diine d'accord si